bàyyi ko sëñ Muntaxa rek géwlu sëriñ Touba boobu yàlla guddal fanam yàlla yokk ko waaye nag Cheikh ña nga jëm ci départ ña nga ca Reug Reug loo ba gaa yi jug nañu gaa yi jug nañu gaa yi jug nañu Alaaji Matar gaa yi jug nañu Arafat génn na Arafat génn na waaye Tawfekh ñëw na en deuxième position Alaaji Matar gis dara xewul ba léegi waaye Arafat dem na. Arafat dem na 19 la ñu waane wàcc nañ fa benn 18 yi ñëw ànd na la tukki waaye Arafat génnaan na papa ñu nga ko war doomi Jolof ma mag bi waaye Tawfekh nam defoon dimanche passé nee na ko tey Arafat doome fi ba tey loo wax rek dinaa ko suul ñu ngi ci terrain basket bi dëgmal 200 mètres bi tey bu ñu ñëwee dañuy romb dellu 1650 mètres la ñuy génn waane Arafat génn na papa ñu nga ko war doomi Jolof bu mag bi Sidi Ndawan ci kaw waaye Jibi Ndiaye ko ko jox Jibi Ndiaye ko ko jox Arafat génn na ba léegi mi ngi ci kanam waaye en deuxième position Tawfekh ñëw na ci kawam waaye maa ngi gis le numéro 14 Ngone Ndaw ñëw na en troisième position Ngone Ndaw ñëw na en troisième position waaye maa ngi gis fas yi nga xamante ni mooy waxu buur le numéro 5 ñëw na ba léegi Alaaji Matar gisee Arafat bu Jibi Ndiaye moo nekk ci kanam. Arafat génn na doomi soleil de minuit bi génn na waaye papa ñu ngi toog na ci li mu yor am nañu 1000 mètres ñu ngi ci case des tout-petits bi waaye lu ma ci jaaxal mooy Tawfekh nee na ko tey dooma fi ba ñooy ànd tukki àndaat nañ tukki Tawfekh Arafat Tawfekh génn na Tawfekh génn na Tawfekh génn na bopp Tawfekh génn na Arafat bañ na papa ñu ngi ko war Tawfekh génn na Arafat génn na ba léegi mi ngi ci kanam waaye en deuxième position Tawfekh la en troisième position Mame Loro Alaaji Matar diggante Tawfekh ak Arafat ñoo ngi noonu Arafat a ngi noonu ci kanam ba léegi Tawfekh génn na Tawfekh génn na Tawfekh génn na dawal nañu Mame Loro troisième position Tawfekh génn na dëgmal nañu terrain basket bi bu ñu ñëwee dañuy téye waaye Tawfekh génn na fas wi jaaxal na ma wu ci kanam fas wi ci kanam wala waaye Tawfekh génn na Tawfekh génn na attention les juges Tawfekh Arafat Tawfekh Arafat Tawfekh Arafat Tawfekh Arafat Tawfekh Arafat Tawfekh Arafat Arafat génn na Arafat génn na Arafat génn na Tawfekh Arafat génn na Tawfekh Arafat génn na Tawfekh Tawfekh Arafat Tawfekh Arafat Tawfekh Arafat Tawfekh Arafat Tawfekh Arafat en tout cas dans troisième Mame Loro diggante Tawfekh ak Arafat kenn mënul ko jox résultat ndax ñoo tànnandoo ci tableau bi kenn mënul ko jox résultat